asalaamaaleykum gars yi dal leen ak jàmm benn yoon ci suñu chaîne YouTube bi tey lu ñuy jàng mooy food and drink waaw maanaam wàllu lekk ak wàllum naan moom la ñuy jël ay expression bu ci njëkk moom mooy to have breakfast moom mooy ndékki to have breakfast beneen bi to have lunch moom mooy añ waaw to have lunch beneen bi moom la ñu wax snack moom mooy comme njogonal boo añee ba yenn heure yi nga jëlaat snack what do we have at lunch moom mooy lan la ñuy añee oh Dudu what do we have at lunch lan la ñuy añee mën nga wax what do we have at breakfast lan la ñuy ndekkee wala nga laaj reer kii ñëw ne ko I would like to wash my hands with soap. I would like to wash my hands with soap. Dama bëgg raxasu ak saabu moom mooy I would like to wash my hands with soap. Donc littéralement mooy dama bëgg raxas sama loxo yi ak saabu waaye dama bëgg raxasu ak saabu rek. benn bu si tegu moom mooy I would like to eat with my hand. Dama bëgg lekkee loxo maanaam lekkee loxo ñàkk jël kudd moom la ñuy wax I would like to eat with my hand. beneen bi ci tegu moom mooy I would like to eat with a spoon. moom lu muy tekki moom mooy dama bëgg lekkee kuddu I would like to eat with a spoon. Dama bëgg lekkee kuddu. Enjoy your meal. Mun na tekki lekkal ba suur waaw nit ki ñëw seet nga ko lekkal ba suur waay wala na si jàmm bëri tamit enjoy your meal la ñuy wax donc enjoy your meal. What's your favorite meal wala what's your favorite meal wala what's your favorite dishes moom mooy tekki ban ñam nga gën a bëgg what's your favorite ou bien what is your favorite. There is no more breakfast moom mooy añ bi jeex na wala añ desu fi there is no more breakfast bu la neexee nga ne ko añ bi jeex na wala añ desu fi waaw there is no more breakfast. You are greedy moom mooy dangaa foqale boo ko bëggee wax nit ki you are greedy dangaa foqale you are greedy. I don't eat fish duma lekk jën waaw duma lekk jën oh I don't eat fish duma lekk jën. beneen bi I don't eat meat duma lekk yàpp I don't eat meat duma lekk yàpp. beneen bi wàllu naan I don't drink alcohol duma naan sàngara I am full boo bëggee wax suur naa donc danga I am full waaw maanaam biir bu fees I am full. I would like to drink coffee moom mooy dama bëgg naan café I would like bu la neexee nga def kii forme contracté mu ne ko I'd like to drink coffee dama bëgg naan café. I would like to have some tea ou bien I would like to have some tea waaw dama bëgg ba tey ataaya. I don't drink tea at night moom mooy duma naan nga ne ko tea at night ataaya guddi duma naan ataaya guddi nii lañ koy waxee I don't drink tea at night I can cook can moom mooy mënuma togg
wala mën naa togg I can cook moom mooy mën naa togg I can't cook mu ngi nii bi mooy tekki mënuma togg I can't cook mënuma togg I can't cook. It's spicy. It's spicy donc spicy moom mooy lu saf kaani donc dafa saf kaani it's spicy. Oh, your meal is spicy. Sa togg bi dafa saf kaani. Do you know how to cook rice and fish? Do you know how to cook rice and fish? Do you know how to cook rice and fish? Do you know how to cook rice and fish? Ndax xam nga nu ñuy toggee ceebu jën? Do you know how to cook rice and fish? boo ko xamee nga ne ko yes I know ou bien yes I do. Do you know how to cook rice and fish? Do you sometimes have a snack? Donc snack. Do you sometimes have a snack? Ndax dang di faral di njoganal. Bu la neexee nga ne ko do you have ba tey nga commencé foofu sometimes nga indi ko ci gannaaw have bi. Do you have sometimes a snack? Do you have sometimes a snack? Your meal is oily. Your meal is oily. Your meal is oily. Sa yàpp bi dafa bari diw. Oh, sa yàpp bi dafa bari diw. Your meal is oily. Your rice is oily. Sa ceeb bi dafa bari diw. Your rice is oily. I dislike bitter coffee. I dislike bitter coffee. I dislike bitter coffee. I dislike bitter coffee. Bëgguma café bu weex. Bitter moom mooy weex. Oh, your rice is bitter. Sa ceeb bi dafa weex tey. I dislike bitter coffee. The spaghetti is salty. The spaghetti is salty. The spaghetti. Donc, the spaghetti is salty. Spaghetti bi dafa saf xorom. Waaw lu saf xorom moom mooy salty. Salty. The spaghetti is salty. Oh, the spaghetti is salty. Your rice is salty. Sa ceeb bi dafa saf xorom. Oh, your rice is salty. Ou bien, your meat is salty. Sa yàpp bi dafa saf xorom. There is no more sugar. There is no more sugar. There is no more sugar moom mooy suukar amu fi. Suukar bi jeex na tàkk. The coffee is not the coffee doesn't have sugar. The coffee doesn't have sugar moom mooy café bi amul suukar. Café bi amul suukar. The coffee doesn't have sugar. Ok gars yi loolu lañ leen indi loon ci tey lekk ak naan bi mooy food ak drink. Di leen wax rek bu leen fàtte képp koo xam ne abonné go mën nga abonné ngir jàng anglais rek waaw. Okay guys, thank you for listening to me. Thank you also for watching the videos. This is the end of this program. The program was food and drink. Thank you and take care of yourself. See you in another class.